muy STC30 muy suñu produit phare muy produit bu mucc ayib produit boo xamante ne tey mën nee naa mooy produit du siècle produit du 21e siècle produit boo xamante ne mu ngi def ay preuve am produit boo xamante ne tey mën nañ jël comme moo olof boobu ñu doon wax rek mooy buñ naan ñokket lu la dal nga ne ñokket jóg soo koy jël naan ñokket te li gën a fort da nga naan ñokket ne puccet dem sa yoon parce que produit bi li mu mën moo bëri moom nekkul ne garab la boo xamante mooy dugg dem di la fajal yaram bi déedéet moom day dem si cellules souches yi fekk leen fa may leen kattan ñooñu yokk seen quantité suñu yokkoo seen quantité comme tey ni ko docteur Fall di waxee souvent mooy lan wérgu yaram mooy lan ak wéradi mooy sa cellule yu baax yi suñu demee ba wàññeeku te amuñu lu leen mën a mottali wéradi day ñëw léegi noonu soo amee nag stock cellule bu doy foofu da ngay am wér STC30 bi nag soo koy jël day dimbali aliment la boo xamante ne day dimbali say cellules ñu nekk ay pondeuse maanaam di jur rek jur looyo lan di gën a bëri te cellules yi suñu gënee bëri ba fees del mboolem xeetu feebar bu nekk sa yaram da koy wéral moo xam muy diabète moo xam muy hypertension moo xam muy insuffisance rénale moo xam muy AVC moo xam muy maladie cardiaque moo xam muy cancer moo xam muy tumeur diverses moo xam muy trouble sexuel moo xam muy infécondité moo xam muy hépatite virale moo xam muy prostatite moo xam muy cirrhose du foie moo xam muy arthrose moo xam muy rhumatisme hernie douleur lombaire asthme ostéoporose drépanocytose trouble occulaire ak yeneen moo tax ñu ne produit bi nit ku koy jël dina la dimbali sa yaram xeex ak 145 maladies et plus même produit bi nag ay boîte yu yàññ yii la comme nii nga gisee ci photo bi boîte bu yàññ bii la boîte bu ci nekk mu ngi def 15 sachet nga koy jëlee saay boo yeewoo suba teel da ngay dagg benn sachet nga sotti ko su suuf làmmiñ nga bàyyi ko mu seey ba jeex bu ko def yu njóobee ni nag naan noo am na luy rogalaat di dem guub bi dafa neex da nga koy bàyyi ci suuf mu dem parce que soo ko bàyyee mu jaar ci suuf dafa am ay sidit yu nekk sa suufu làmmiñ ñu tuddee leen les veines carotidiennes sidit yooyu noonu ñoom ñooy xëcc ci produit bi jàllale ko ci deret bi yóbbu ko ba ci yuq bi suñ demee ba ci yuq bi nag may ko kattan yuq bi fees del mën la wéral mais nag su fekkee da nga ko màcc mu jaar sa gémmañ dugg sa biir processus de digestion boobu yëpp mu nar a jaar yow naroo gis njëriñ ci produit bi moo tax di nga gis nit naan la man de jël naa ko waaye gisuma si njëriñ parce que ma ne la noo ko jëlee na nga ko jëlee moo baaxul mu taaj am benn njóobeen jox ko toog rek jéeg-jéeg sama xel ñëw rek ma ne ko ma woo ko parce que da ngay def suivi après koo jox produit waaye diw naka produit maa ngi jël de njaay ma ne ko noo koy jëlee mu ne ma man de damay jël rek sot si làmmiñ rek ma ci dem ma ne ko déedéet du noonu produit dafa am consigne noo koy jëlee benn sachet ngay jël 1 heure de temps wala 2 heures de temps même avant ngay lekk avant ngay ndékki nga def sa suufu làmmiñ soo ko sottee sa suufu làmmiñ nga bàyyi mu seey ba mu jeex tak nga naan ndox bi loolu soo koy def pendant 15 jours di nga yëg sa yaram loo xamante ne dëgg soppeeku na soo wéree di woon di nga wér soo amoon wér di nga gën a wér su dee jigéen ñi dina defar sa teint ba yow sa teint da ngay mel foo génn dañ naan da yow loolu looy diwoo ndax sa teint bi dafa liis dafa rafet say karaw dina ko yokk say wee dina ko yokk foofu moo tax produit ku koy jël moom soxlaatoo def pose ongle su fekkee da ngay pose yow taayal rek bul posati parce que dina la may ba yooyu yëpp day ñëw yooyu yëpp juste yu kii la rek yooy xool maanaam mooy la face de l'iceberg rek bi ñuy wane xeeru géej yooyu noonu xam ne cat bi ngay gis mais la ci suuf yi mu nekk te fa la montagne bi yëpp nekk kon donc lii noonu la ñuy jëlee STC30 rek moo tax comme ni ko image bii di wane soo ko jëlee yow mi nga xam ne sa yokku dafa nekkoon 50% da koy yéegal ba 100% su fekkoon ne nag diabète nga cellule am nga cellule bu doy soo amee ouvrier yu doy ñu dem réparer waat sa tissu gàddam bi ba gàddam bi baax su gàddam bi baaxee gàddam bi nag commencé waat fonctionner di la jox insuline originale insuline naturelle nga koy jël nga bàyyi insuline kër docteur bi parce que insuline yooyu chimique la te lu chimique nga koy dugal ci biir yaram naturel à la longue ay dégâts rek lay indi donc tey lii mooy njëriñu STC30 ak yeneen yoo xamante ne tey suñ ko fiy wax duñ fi jógee parce que temps yu may ñu ko mais liñ ci xam as wér mooy STC30 soo koy jël
da nga am wér bay tëbantu taw féex ngay am ñokket ngay def ne puccet ni image bi parce que gis nga waa ji dana puccet di tëb di daw di sport parce que wér-gu-yaram kenn mënu ko weccee dara tey yow mi xam ne mosoo feebar peut-être xamoo li may wax dara mais expérimentel tuuti feebar nga xam ne feebar metti na ko feebar dëgg-dëgg xam bopp buy metti wala béy rek soo ko amee foog nga sa àdduna tukki na donc tey muy produit bu baax di STC30 bi